salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jaami Sen Sport 221 Manchester United dóorati na Chelsea tey jii ci li nga xam ne mooy match bi ñu doon am English Premier League mu fekk ko foofu la ca dëkkam Stamford Bridge dal di koy dóor benn bal ci dara kon mu mel ni United dafa dal di dóor Chelsea Football Club aller ak retour ci championnat bi ndax dóoroon na ko tey jii mu dal di koy dóoraat kon muy ñaari yoon ci li nga xam ne mooy benn saison ca aller ba 2-1 la ko dóoroon tey jii mu dal di koy dóor 1-0 jamono boo xam ne Chelsea Football Club mu ngi struggle pour gagner li nga xam ne mooy ab match ci lii di championnat léegi nag victoire Manchester United boobu dafa am solo lool ci moom ndax tax na mu gën a dëgëral boppam ci li nga xam ne mooy bopp classement bi maanaam ci li nga xam ne mooy top 3 yi ci podium bi fa la nekk voilà gannaaw équipe bii di Arsenal ak Manchester City di ñaari équipe yi nga xam ne ñooy xëccoo lii di championnat bi si ñoom seen ginnaaw kii di Manchester United moo fa dal di topp kon gannaaw Arsenal ak Manchester City bi nga xam ne ku nekk ñoom mën a gañe championnat bi Manchester United mooy équipe bi jiitu ci li nga xam ne mooy lii di championnat bu Angleterre nekk ci ñetteelu place bi jiitu ñi di waa Aston Villa bi ci 4e place bi Liverpool moo nekk ci 5e place bi ñu fàttali Liverpool moom jéegul ak Aston Villa yépp voilà léegi nag ñu gis ne United fi ne mu ngi ci 58 points même Aston Villa bu gagné dafay wéy di topp ci ginnaawam ci yooyu jamono nag Chelsea Football Club moom ne ci guddi yoo xam ne ba setagut léegi ñu gis ne ki nga xam ne mooy Michael Carrick ñu gis ne li nga xam ne moom lay jot a def jamono bi ci Manchester United jaloore yu am solo la yu kenn xaarul woon ndax Manchester United première partie saison bu bon bi nga xam ne def na ko ak li nga xam ne dégg nga moom la ñu ko doon séenul ni ki daaw xam nga daf doon xeex ngir bañ a wàcc daaw bu ngeen bàyyi xel mook Tottenham ñëw saison ci rangi ngir wàcc ren ji noonu la ñu doore woon lii di championnat bi Carrick bi mu ñëwee yàggul waaye gis nañ jaloore yi nga xam ne def na ko fa dóor na Manchester City maanaam dafa dal di dalal Manchester City dóor ko ak Pep Guardiola Carrick dal dinay dóor ñi di waa Arsenal maanaam fekk Arsenal ca dëkkam dóor ko Carrick dal dinay fekk Chelsea Football Club ak Manchester United dal di koy dóor kon mu mel ni équipe yu mag yi ñu ci bëri dal dinañ mos diisaayu loxoom donte ne yàggu fi mu ne nii nag li muy xeex muy dal di dem ci Ligue des Champions bi voilà te nag fi mu ne nii jege na lool ngir am loolu le ndax mu ngi bëgg yàgg nag ci ñetteeli place bi jiitoo ki nga xam ne mooy Liverpool lu toll ci juróom benn poñ jamono bii ñuy wax ak yéen 10 points dox na digganteem ak Chelsea Football Club maanaam fukk ci ay poñ dal dina ko jiitoo Chelsea Football Club bi nga xam ne moom jamono bi mu ngi ci juróom-benneeli place bi te nag mën na ko wàcc bu fekkente ne équipe yi topp ci ginnaawam gagné nañu voilà maanaam na ñaan yàlla Everton bañ a gagné ak équipe yi nga xam ne mooy Sunderland ndax ñaari équipe yi bu ñu gagné Chelsea Football Club moom voilà juróom-ñetteel wala juróom-ñeenteeli place la dal di jëm te ñooñu joué guñu kon loolu nekk loo xam ne jafe-jafe la Chelsea nag fi mu ne su ñuy bàyyi xel mu ngi ci ñeent match yoo xam ne marqué wut ab bit waxuma gagné de maanaam Chelsea mu ngi ci 4 match yoo xam ne joué na ko te dugalul ab bit ci championnat loolu musiba la match mu mënoo ko gagné bu fekkee nekkoo di marqué ay bit kon Chelsea mel na ni am nañu problème mu attaquant maanaam dugalkat équipe bu toll di Chelsea di joué te mënoo marqué ay bit ci 4 match gars yi loolu doy na waar kat comme ni ma leen ko waxee rek équipe bu dul dugal moom wax dëgg yàlla nag pour nga gagné match dina jafe moo tax jamono yi ñu ngi ci guddi yu lëndama lëndam ñoom waa Chelsea Football Club ren jii demoon nañ ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions waaye déwén bu ñu amul chance Europa League wala boog Conference League la ñuy jëm bu dee yoon bi ñu jël ni wàcc ñu ko Conference League sax soo moytul la ñuy dellu ndax li ñuy def ci jamono bi dara baaxu ci bala ñuy génn Angleterre googu la ñu gis ne Newcastle moom itam tey jii dafa dal di ñàkk dañ koo dóor ci match bu doon dox diggante mag ñi di waa Bournemouth dal di koy fekk dëkkam ba nuppi dal di koy dóor ñaari bal ci benn Bournemouth nag nekk équipe boo xam ne jamono bi yoon wi mu jël bu dakkul dina dem Europe ndax mu ngi def saison bu baax a baax tey jii la dal di dóor ñi di Newcastle United bi nga xam ne mag la yor ay joueurs yu mag am xaalis waaye nag temps yi dañoo gis ne ñoom itam dañoo ne ci guddi yu lëndëm Newcastle am na problème ndax moom itam temps yi ay défaite rek lay dajale day mel ni kuy njëkkalante ay défaite rek lay am te nag équipe yi nga xam ne ñoom la mormanteel ak ñi ko gën a néew doole ñëpp a koy dóor Crystal Palace dóor na ko fi bu yàggul ñi di Sunderland dóor na ko fi tey ji ñu gis Bournemouth daal di koy dóor lu ko jiitu fekkoon na Barça dóoroon ko fi score bu 10 lu toll ci juróom-ñaari bal ci ñaar jamono bii ñuy waxee ak yéen Newcastle United maanaam li nga xam ne moom lay xeex mooy nu muy def ba du wàcc maanaam xeex pour bañ a wàcc ci la nekk ci jamono bi Newcastle United ak joueurs yi ñu am fi mu ne ni 14e place la nekk te nag la mu jiitoo gars yi taxul koo demee noonu maanaam bu amul sens dëgg dafay wàcc léegi nag lu muy def ba du wàcc moom foofu mu dal di wàcc yoon bii nga xam ne moo ngi ci maanaam di gagné ay match te jog ci ay défaites yi nga xam ne mu ngi koy dajale Newcastle United am na problème victoire waaye gën na am problème victoire ci kanamu ñi di waa Bournemouth bi mu doon jouer tey ndax Bournemouth bi nga xam ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Eddie Howe bi yor Newcastle United moo leen doon tàggat ci jamono voilà moom nag dañoo gis ne am na problème mu dóor équipe boobule ndax dañu jàpp ne juróom-ñetti match yi nga xam ne joué na ko ak ñoom voilà yi ma mujjee joué ak ñoom boog gagné wu ci dara am na ci li nga xam ne mooy 5 match nul ak 3 défaites kon moom Eddie Howe ak Newcastle United mën lu ñu dara équipe bi nga xam ne mooy Bournemouth moo xam ñu fekk leen wala ñu dalal kon Bournemouth mën nañu jàpp ne équipe bu aay la ci équipe boobu la di Newcastle United ñoom waa Bournemouth nag jamono bi ñu ngi ci juróom-ñetteeli place 48 points ñoom ak Chelsea Football Club ñoo tolloo ay poñ xam nga kon kooku muy def saison voilà seen coach bi nag nga xam ne moom la ñuy wax Irola dafa war a jógee foofu ba saison bi jeexee kayiti xibaar yi nag ñu ngi laam-laamee ndax dafay ñibbi Espagne nga mu dëkk ba sax ñu ngi jàpp ne xëy na mën na bokk ci ñi nga xam ne ñii di waa Real Madrid mën nañu càmbar seen mbir coach la bu ama am xarañte
Tottenham bu Pape Matar Sarr moom itam tey jii dafa dal di dénk maam match nul gannaaw bi nga xamee ne nag ndam li xaw na koo téye ci loxoom ba mu des li nga xam ne mooy ay simili yu néew mu dal di dénk maam mujjee match nul diggante mag ñi di waa Brighton. ki nga xam ne nag moom la ñuy wax Roberto De Zerbi di seen coach bu bees bi tey jii dafa doon jouer contre ancien club maanaam club bi nga xam ne moo leen doon tàggat di Brighton ci jamono voilà tey jii nag mu dal di leen jekku lool ba match bi des ay simili maanaam 95 minutes ci temps additionnel bi ci lay jëri waa Brighton mujjee égaliser yàqal Tottenham victoire bi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar depuis ñu dugg at mu yees ba léegi maanaam 2026 bii Tottenham dóoragu ci kenn ba tey ji ñu ngi wër seen njëlbéen victoire tibane di ñuy waxee ak yéen ñu ngi ci li nga xam ne voilà mooy ca suuf a suuf ci fukk ak juróom-ñetteeli place la nekk championnat bu fi yemoon tey ji day wàcc nu muy def ba génn foofu nag faw muy gagné ay matcham mais nag buy wéy di def ay match nul mbaa muy jël defet moom la ñu jàpp ne dina wàcc tey ji nag jekk woon na football nañu lu rëy mais dañoo mujjee tembo te bi partout loolu mooy fukkeeli match ak juróom boo xam ne Tottenham joué na ko ci Premier League te gañewul kenn 15 match sans victoire doy na waar ci match tey boobu nag kañ ci gën a ràññee mooy kooku ñuy wax Xavi Simons bi nga xam ne buteur la pas sax décisif la ci match bi def ngan di match waaye taxul ñu mën cee génn ak ndam léegi nag mën nañu génn foofu la nga xam ne mooy Angleterre France la ñuy dugg ak ki nga xam ne mooy Cheikh Amadou Bamba Dieng bi nga xam ne moom voilà fi mu ne nii nag mu ngi lijjanti place am ngir dem ci coupe du monde bi ndax Bamba Dieng ba tey ji dafa lànk ne du bàyyi dugal yi muy dugal tey dugal na li nga xam ne mooy fukkeeli mbalam ak ñeent 14 but dama fàttali leen Bamba Dieng lu bëree bëri ci saison bi footballul ndax ay blessures yoo xam ne doon na ko gaar jamono bi nag ñu gis ne dafa tàng jër voilà xaw na Pape Thiaw moo joxoon ko fi ay simili ci match yi nga xam ne joué nañ ko fi bu yàggul xëy na amul woon chance ngir marqué ca jongante yooyu le voilà ba taxoon ñu bëri jàpp ne xëy na pareegul mais nag Bamba Dieng moom ba tey ji teggiwul tànk ma ngi wéy di def li nga xam ne mooy liggéeyam tey ji marqué na voilà ci match boo xam ne doxoon na diggante ñii di waa Lorient da nga xamante ne équipe ndaw la mën nañu ko jàppee noonu équipe bu néew doole la ci kanamu Olympique Marseille voilà Bamba Dieng ak ñi nga xamante ñoo di waa Lorient dal di dóor Habib Beye ak équipe boobu nga xam ne mooy Olympique Marseille ci li nga xamante ne mooy Ligue 1 française 2-0 la ñu dóor Olympique Marseille boobu Habib Beye te loolu nag ki nga xam ne mooy Cheikh Amadou Bamba Dieng voilà moo jiite liggéey boobu la fukkeeli balam ak ñeent la marqué ci jogante ko loolu nag daal di dugal Habib Beye moom itam ci guuta fi mu ne nii mu ngi ci pression bu méttee métti fi mu ne nii nga xam ne ñii di waa Olympique Marseille dañu koo dégg maam taxawal ndax li ñu ko sasoon mooy mu fexe daal ba qualifié ci Ligue des Champions bokk ci li nga xam ne mooy ñetti équipe yi jiitu voilà loolu bokk na ci ak coupe bi nga xam ne doon nañu ko xëccoo gis nga loolu ñàkk nañ ko moom waaye nag li nga xam ne mooy bopp classement bi ñetti équipe yi ci jiitu fi mu ne nii moom nekkatu ci mu ngi ci ñeenteeli place te nag nu mu def dégg nga maam dina changer li nga xam ne mooy aw doxalin bu ca bëggee bokk ba tax na tey ji bi match bi jeexee mer dëgg la def voilà te nag nee na aw naqaram moom da koy sippi li nga xam ne mooy ay joueur am ndax tey ji joueurs yi ma gis néruwuñ ko sax ay joueurs yoo xamante ne pare nañu pour jouer ngir équipe bi nga xam ne mooy Olympique Marseille ndax état d'esprit bi nga xam ne dal nañ koy wane ak attitude bi nga xam ne voilà dal na koy gis ci ñoom jekkul daal ci ñoom maanaam ñu leen di natt sax ne dañoo jekk ngir jouer ci équipe bu toll ni Olympique Marseille moom nag en tant que coach dina ci jël ay matukaayam dina jël li nga xam ne mooy ay décision yooyu nag ñu ngi koy xaar ba xam ndax dafa am ay joueurs yu nar a ñàkk place wala boog dafay changer système en tout cas tey jii moom li nga xam ne mooy défense am bi dafa xawoon woyof lool man moom bi match bi dooree rek ñaawoon naa njort ci ne Marseille même buy gagné it dina souffrir ci ginnaaw ndax kat défense bi yëpp benn défenseur de métier lañ fa gis wala boog ak central de métier Benjamin Pavard li ëpp ci carrière am latéral la ko fubal tey ji moo fa nekkoon ànd ak ki nga xam ne moom la ñu wax Balerdi moo ci benn ak central de métier bu fa nekkoon ak Emerson bi nga xam ne voilà latéral gauche la wala boog ab piston ndax moom day dem rek ëpp ci carrière am da ko jouer comme piston ndax joueur bu offensif la ñii ñoo nekkoon ci ginnaaw moo taxit ñi nga xamante ne ñoo di waa Lorient dal di leen dégg maam jaay doole ak kii di Bamba Dieng dal di leen duma ñaari bal ci dara buñ jógee foofu dama nañu dugg Espagne foofu nag dañoo gis ne tey ji final moo fa amoon Espagne tey ji Liga amul mais final Coupe du Roi la woon diggante Atlético de Madrid ak Real Sociedad dañoo nag dal di def match nul ca final ba 2-2 bi ñu demee ci tiro bi te Real Sociedad dal di gagné Atlético de Madrid kon Atlético de Madrid voilà li nga xam ne mooy doublé bi mu doon dénk maam yaakaar fi mu ne nii benn rëcc na ko ndax coupe bi nga xam ne doxoon diggante Real Sociedad jàpp ne Atlético de Madrid sax mooy favori dal da koy ñàkk Real Sociedad moo ko njëkk a dugal ci bit bu njëkk ci bu teel sax ci première simili voilà Atlético de Madrid góorgóorlu ba dal di dellu si ndax Lookman moo marqué bit boobu ci 18e minute Real Sociedad dal di amaat lii di penalty dal di koy dugal Oyarzabal moo dugal bit boobule waaye nag ki nga xam ne moom la ñuy wax Alvarez Julián Alvarez dal di ñëw égaliser ci 83e minute bi ñu demee nag ci li nga xam ne mooy prolongation yi ndam demul ndam dikkul ñu dem ci tiro bit ya tiro bit nag fa la li nga maam lay xew dal di xewee ndax kat ñaari joueurs yi Atlético de Madrid gënoon yaakaar ci dugal ñoom ñoo rate muy kooku nga xam ne moom la ñuy wax Julián Alvarez ak kii ñuy wax Alexandre Sorloth ñu dóor ñaari bal yu njëkk yi dal di koy ñàkk booba nag la yaakaar commencé jeex ndax ñi nga xam ne ñoo gën a xarañ ci wàllum dugal voilà ñoom ñoo dal di rate li nga xam ne mooy seen tir Real Sociedad dal di kon mujjee gagné ci li nga xam ne mooy tiro bit yooyu la lu toll ci ñett Atlético ñetti bal la ñu dal di dugal loolu nag nekk li nga xam ne mooy coupe bu am solo Real Sociedad benn fàttale ko yàggul ba mujjee gagné li nga xamante ni voilà mooy loolu ñuy tuddee Kings Cup
ndax ci atum 2019 2020 voilà dañ ko final woon seen diggante ak seen dëkkandoo di Athletic Club Bilbao daal di koy jël benn at bokk ci ginnaaw kon mu ngi bëgg a yàgg waaye gañewaat nañu ko tey jëlee ci jamono boo xam ne voilà ñu ngi am coach su américain bi nga xam ne moom moo nekk sax nee nañu njëlbeenu ab américain bu dem Europe ci top 5 ligue yi daal di fay gañe ab coupe voilà muy kii ñu wax Pellegrino Matarazzo bi voilà nga xam ne mooy coach bu ñi di waa Real Sociedad nee nañu day mooy ab américain coach américain boo xam ne daal dina ñëw Europe dem ci juróomi championnat yi gën a mag voilà ba noppi daal di fay gagné ab trophée loolu nee nañu mu ngi soog a am kon moom daal dinay dugg ci taarix Simeone nag moom yëf yi da ko ñëwee kaw moo tax match bi jeexee dafa sujjoot sax ci terrain bi voilà dafa jaaxle waaye nag dese na ndax am na chance su gagné Ligue des Champions xëy na donte ne équipe yi ma ko seqal ay ponkal lañu waaye na dem foofu tante chance am rek ndax bii moom rëcc na ko dèjà voilà mu ngi war a jouer diggante ba Arsenal ci demi-finale yi bu dee mën na ca génn ba tey ji am na ñaari ponkal yu koy xaar en tout cas foofu moom du yomb moo tax jotoon ci lii dal di cay tegagum loxo moo gënoon wóor tu rek kooku di Simeone moo am naqar mais kii di Griezmann moom itam du ñàkk am na naqar ndax moom dafa war a jóge foofu la di Atlético de Madrid ba saison bi jeexee voilà gannaaw bi mu leen joué lu toll ci fukki at footballal na leen ko te gagné lu leen tous moom kooku di Antoine Griezmann mosu fa gagné championnat mosu fa gagné li nga xam ne mooy coupe du roi ndax bu ngeen fàttale ko Griezmann ngeen dafa nekkoon ci jamono ba mu yàgg mu jógee fa dem Barcelone jógee Barcelone dellu si waat diggante boobu nag Atlético de Madrid gagné na fi dara mais moom mosul am chance su fekkee Atlético di gagné ab coupe léegi nag Ligue des champions ko dese bu fekkee gagné wut Ligue des champions bi léegi kon moom mel na ni fukki at ya mu def ci Atlético de Madrid mosul leen gañeel dara voilà kon moo taxit moom it dina am naqar wu rëy ci ngoonu tey ji transfert ki nga xam ne nag mooy goneek Barcelone bi ñuy wax Rony Bargi dañoo wax ne kat ñi di waa Barcelone nu ngi xalaat dal di koy appelé ndax kat gone gi dafa am xarañte mën a football lool waaye temps de jeu moom amu ko coach bi du koy football loo jamono bi nag ñu jàpp ne xëy na mën na jógee foofu la di Barcelone am na club nag yoo xam ne jamono bi voilà taala nañ ko loxo Juventus fes na ci lool bokk na ci ñi nga xam ne bëgg nañ ñu abal leen ko waaye équipe bi nga xam ne mooy Real Betis ñu ngi ko ciy tudd ak FC Porto ki nga xam ne nag mooy Serge Gnabry di joueur équipe bi nga xam ne mooy Bayern Munich allemand bi dafa am li nga xam ne mooy blessure gaañu bi mu am na kay di xibaar baa ñuy xamal ne voilà bu amul sax du dellu si waat ci saison bi di wax loolu am nañu wax ne nag mën naa mu dellu si balaa saison bi jeex mais daal blessé na te blessure bi nga xam ne am na ko tax na match yi Bayern war a football ci jamono yii di ñëw du ci bokk te bu amul chance mën na bañ a dellu si waat ci diggante bi mën na sax li nga xam ne mooy bañ a dem ci coupe du monde bi bu fekkee wérul ci diggante bi voilà moom kooku ñuy wax Serge Gnabry loolu nag du xibaar bu neex benn yoon pour Allemagne waaye itam ñii di waa Bayern Munich